dikkati naa kuy sénégalais day mën ngaa jukku paa jëm Sénégal amati na ndam tribune sport daal di may xamal ne ca Maroc la ñu daal di dem ñu daal di fay teg lu toll ci juróom-ñaar ci trophée Sénégal daal di raatale juróom ya Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Sadio Mané day mooy ballon d'or bu Afrique tribune sport daal di may xamal ni bii mooy ñaari yoon moom Sadio Mané muy am ndam lii ci dénduk Afrique Le Témoin yéen kaay ne Sénégal kay dafa daal di raatale Le Soleil yéen kaay ne daanaka lu fa doon trophée réewum Sénégal daal dina koy fuuf L'As yéen kaay ne laf cat rek ca CAF Awards moom la fa Sénégal def laf cat rek L'Info yéen kaay ne ma ñaareelu sacre bu kan baa ngi nii gannaaw Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne jël nañ ko Sénégal amati na ndam ci dénduk Afrique ci wàllu tàggat yaram te ñoom Sadio Mané ñooñu ko amal sag gi réew mi quotidien daal dina ko juróoma ngi nii de réewum Sénégal daal di koy am tribune sport ne ko banxal say baaraam Sadio Mané daal dinañ koy tabbat meilleur joueur africain mooy ballon d'or ba de Aliou Cissé ñu daal di koy tabb entraîneur bi gën a xarañ ci at wii ci dénduk Afrique Pape Matar Sarr ñu ne mooy ndaw joueur Afrique bi gën a xarañ ci at wii Sénégal di équipe bi gën ci at wii Pape Ousmane Sakho dugal bii wi dàq ci at wii Sadio Mané ci record ne doyaluma alerte quotidien la duufoon ca nag ba day gaayu Sadio Mané yi jël nañ ko bés bi le jour daal di may xamal ne ñoom sunu gaynde kay daanaka dañoo toog ci combax dalu Afrique Walf Quotidien daal di xamle ni loo ci manti dee git Sénégal ci boppam dafa daal di dominer ci dénduk Afrique Tribune Sport ne amati nañu ndam Sénégal ci CAF Awards lañ tegoon ci juróom-ñaar ci trophée ñoo jël juróom ya le vrai journal ne duñu teree luñ bët suñu jafe-jafe ci réew mi ñu daal di waxtaan nag ci liggéeyu procureur ndax nag procureur yi ñi ngi xool bu baax a baax luy raxas seen der yi ndax nag fii ci Sénégal lu ñu duppee procureur bari na ci ñoo xam ne bu ñu jëlee kaddu wax ya du toog du dëju la ñuy andi ay layit gars yi dañ ci am ay laam-laamee wala ñuy weddi tuuma yooyee le vrai journal ne nañuy traité ay dossier gars yaa ngi koy critiqué lool source aané ma en tout cas bu François Mancabou moom sori na sax ak luy jeex ndax nag ni ki démb avocat yi jot nañu autopsie bi avocat François Mancabou ci boppam ne rapport bi dafa daal di des moom procureur bi nag daal di nañ koy saisir ni ki démb ngir amalaat nag beneen autopsie boo xam ne moo dal seen xel ñoom njabootu François Mancabou document bi nag nee ñu dafa daal di technique maanaam autopsie ba lañ ca def ñoom avocat yi demuñu ba koy bëgg a comprendre moo taxit woolu nañu ay médecins yoo xam ne daañu leen jàngal autopsie boobee maître Amadou Diallo ne dañoo bëgg ay analyse yoo xam ni ci deret ji leen koy def ci François Mancabou ndax nag am nañu ku ñu dee ci nopp bëy te mu leer lool ne moom François Mancabou mii dañu ko daal di drogué libération yéene kaay ne en tout cas gars yi bëgg nañ jaar pas à pas fa François Mancabou jaaroon ba faatu gi daal di am lu jëm ci Idrissa Goudiaby yéene kaay bi daal di may xamal ni beneen autopsie bi ñu def xamle na ni góom bi fital moo ko def fital la boo xam ni nag du bu ndaw bu mag la te it fanu ko tiiree soriantoo na lool ak fa mu taxawoon maanaam jege wuñ ko daal di koy faat turbine ne gannaaw loolu lépp mën nañu soobu ci campagne bi yéeni kaay bi dee média bi ne ma ki bokkul te di campagne mooy Bougane Gueye Dany ni ki démb ma nga woon ci karawaan diggante Pikine ak Diamaguène moom Bougane Gueye Dany daal di joxe benn mot d'ordre ku ngeen woteel baax na bu mu doon président Macky Sall rek Bougane ne président Macky Sall li muy jëf ci réew mi ngir daal di lëndëmal liggéeyu ñeneen dinaa leen ko wax moom gouvernement gi ci boppam dafa teree maire bu Diamaguène mu jënd ay moto pompe ngir tàqale askanam ak mbënd Bougane ne dara xeex président Macky Sall rek ba mu tàqalikoo ak ñun moom président Macky Sall kay ngelawal jàmm na dem rek Bougane Gueye Dany ci l'évidence yéene kaay ne gëm sa bopp tere nañ koo bokk ci l'élection waaye nag nekkuñu ay candidat duñu teree dem ci askan wi daal di xool seenu njàmbat ñu daal di koy jibal ci kaw ndax bari na loo xam ne nag gaa yaa ngi naan defal nañ ko askan wi te furaas daal di xidéem yéene kaay bi ne nguur gaa ngi def kéemtalaay kattanam ngir xoqatal Bougane Gueye Dany génn nag pàcc ci opposition bi di ko tam waaye njiital gëm sa bopp ma ngay résister naan ala accu 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane kay nekk na absent bi gën a présent ci élection yi ci Facebook ci boppam gaa yaa ngay message di xamal opposition bi naan leen bu leen gëm manipulation bi ndax nag ña ngay bëgg a taqal Bougane Gueye Dany di xam leen ni président Macky Sall lay liggéeyal lii lépp nag ngir bëgg a taqale opposition bi bu leen ko nangu loo ci man dégg ña nga jëm assemblée nationale 24 heures yéene kaay ne ma moom assemblée nationale boobee Pape Diop lam ca bëgg mooy muy assemblée boo xam ne askan wi dong lay liggéeyal réew mi quotidien daal di may xamal ne mbaa duñu jëm ci élection yoo xam ni gaa yi cay participer duñu bëri critique yéene kaay ne élection bu mës a am ci réewum Sénégal lenn yàq na ko muy toog bañ a wote ji waaye tam leneen am na loo xam ni daal dinay bari lool ci élection ci réewum Sénégal mooy lu ñu duppee ay vote sanction mbaa du am ci élection législative yi critique yéene kaay daal di may xamal ne ca Touba moom ànd falaat Macky daal dina ñuy wan gannaaw Benno Bokk Yaakaar ca Ziguinchor Guy Marius Sagna di fa sàkkoo procureur Ismaïla Diallo mu daal di able Abdoul Mbaye di xamle ci mbënd yi ne président Macky Sall ci boppam moo andiwul saafara ci jafe-jafe yi booba Barthélémy Diaz ngay sànni xeer waa direction générale bu impôt et domaine Vox Populi ne ma Barthélémy Diaz kay dafa dem renforcer Ousmane Sonko ba nga xam ne ca Matam dañu ne titre foncier bu président Macky Sall la tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Diaz daal di fay xamle ni fonctionnaire yu impôt yi nga xam ne ay milliardaire lan ñoom ñëpp ay sàcc lañ l'enquête quotidien ne ma dikkaatal bu baax a baax ca nañu dalal Ousmane Sonko démb ca Matam ay sànni
xeer lañ ko daal di teertoo moom Ousmane Sonko force de l'ordre yi bari wuñu woon dañoo andi ay renfort nag ngir mën a dawale ndaw yi Ousmane Sonko ne Matam président Macky Sall moomu ko lu titre foncier te tey jii wane ngeen lu ni mel tey jii caravane baa nga jëm ca fiefu Farba Ngom le témoin yéene kaay ne Farba Ngom xupp na de waaye jariñu ci dara Ousmane Sonko démb daal dinañ koy teeroo ni ñuy teeroo buur ca Matam bés bi la journée moo taxit Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias daal dinañuy jël ay missile tuy daal di koy dalal ci kaw Farba Ngom direct news ne ma campagne baa ngi wéy moom Messi di Cheikh Ba daal dinay dalal mbooloo mu sakkan lool jëmit may xamal ne moom Mimi Touré day daal dinay mokkal Saalum ba maar day taali gaa yi nag dem fekki Benno Bokk Yaakaar wuy ji ko ci wooteem boobee l'exclusive yéene kaay ne ma waaye campagne bi day daal dinay tàng lool ci waa Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoo xam ne ci ñoom metti na fa Daaru Musti moom daal dina ñuy weddi Modou Diagne Fada ca Parcelles Assainies gaa yi dañoo daal di dëddu Amadou Ba waaye Ousmane Faye ma ngay daal di xupp de ma ngay xam ne nag opposition bi ci boppam amul programme saaga ñi fi toog rek Ousmane Faye ne lii mooy programme opposition bi Tribune yéene kaay ne Queen Biz direction des services fiscaux day daal dina ñuy weddi waxam ja am na société boo xam ni moo tax mu daal di jot redressement googee Tribune yéene kaay ne ma lu waaye waxoon na ca dellu moom Idrissa Seck tey la ñuy vaar ca législative yu 2017 yi yàggul ca campagne bu Mankoo Taxawu Sénégal juróom-ñeenti fan ci weeru suliet moom Idrissa Seck ma nga fa ni woon président Macky Sall lu dul boppam yitteelu ko bu dee sénégalais yi moom la ñuy xaar ngir suqaleeku daanu yéex a jóg politique ci lay xëy ci lay gont moom président Macky Sall activité gi mu gën a mokkal moom président Macky Sall Idrissa Seck doon wax de ci yooyee temps mooy nag daal di écarter ay adversaires yi nga xam ne njortu nañ ñii mën nañoo am ndam ci kawam Idrissa Seck ne leen waaye nag bu ngeen xoolee jafe-jafe yi nga xam ni sénégalais yi ñu ngi koy dund ci fun mën a féetee ci bépp boor naqar googee bu ngeen ànd ak moom ba mobiliser ndam rek ngeen di am ci kawam ndax nag président Macky Sall nguufaan nguur gi la bëgg waaye nag duñu ko nangu ndax ci kanamu askan woo xam ni weddi na ko moom président Macky Sall la ñuy fekk Idrissa Seck ci yooyee temps ni gees Khalifa Babacar Sall mi nga xam ne ñu ngi ko doon jéem a toppee caisse d'avance yi ne ko askan wépp a ngi ànd ak yow soo xoolee mbooloo mii xam ne yow la ñu àndal tey daañu xeex lépp lu jëm ci injustice bu nekkee tey jii da nga am jafe-jafe ak yoon dafa fekk nag nangu woo ànd ak ña nga bañ a àndal soo sukkoon raam jébbalu ci président Macky Sall tey jafe-jafe yii doo ko am Idrissa Seck moo doon wax lii ci 2017 yàggul Tribune ne balaa ngay dem jàppal ni accident bu métti daal dinay am ci nooto guy jama fukki bakkan daal di cay rot ci saasi ay gaañu-gaañu yu métti te bari lool daal di am ci boobu le accident libération yéene kaay na ñu dem ci tës bi niki tey ca Ora banque day benn liggéeykat moo fa doon def maar day taali ay client am moom agent ba nag da doon jël ay fraudeur di leen jébbal ay information ci client bi gars yi bu ñu sàccee xaalis bu mu am teb commission moo taxit borom compte yi dañuy topp seen am te di ci bàyyi xel tey ñaan yàlla mu suturaal nu te nu yendoog jàmm